نسيت الحاجة ما نقول كرجي سانت كرسي كرجي كري الله يلا لا سانت ما تقول في نيو رك لين كوي تك شريعة تك وش سونس يوم تبي عليه الصلاة والسلام بابنا اللي بيخم تي مم رك جبر سيد بابك سيبون موي جبر سيد الحاج مالك سيادة بطل نارك كوت تب تب بدو فرق جيش سبب كرجي كر شريعة الإسلامية لا أكشن تك رسول الله صلى الله عليه وسلم لون لنيو ماودا ياره lol lañuy mawda xamalé motax bu né kër yalla mom ku ñëw la ci ga bok ndax yalla mo jabatu ñëpp ndax yalla bamu né la qad karamna bani adama dama téral doomu adama kon question ka julli rek wala yéfer rek wala nasaran mu melni am ngeen mbétel ci li nga xamni xewna ndax bét na ñëpp wa duñu bét ndax li yalla bamu né kullu nafsin za'iqatul maut khalaqal maut wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsana amala du nek bétel ndax al maut yati bahtatan dé da fay bétel ndax dañ koy soor ndax soor giñ koy soor moy xel yalla giñu bayyi xel yalla giñu bayyi xel te xamni bam lay bind tagu musa nday tagu musa baye su lay jël tam du tagu kenn han bu mënuñu bet ndax du tax mënuñu bet parce que liñu yalla sant bo ci nek toujours sabahan wa masahan lay lan waxal kul waqtin won de dula bet de ki mi bet moy ki nga xam dafa sagge na digënté mak bo wacce liggey mom mo nekul porte parole bi dan doxal ci liggel digal nak moy li fi yalla santane ak yoronte bi sun babakar ci ñew fédali ko mu wax seen juroom yi seen diiné seen tariikha